asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Serigne Saliou Gueye Badar di tax ma jug nag mooy wax Ahmed Khalifa Niass ñi mu waxoon bërki démb ci Serigne Touba te naqar ñu bari bañ ci def ay émission wala ñu ci def ay vidéo di ko tasaare ci internet bi ma jàpp ne nag loolu jëru ko ndax Ahmed Khalifa Niass lu mu wax ci Serigne Touba bu dee njariñ moom lay jariñ bu dee safaan lay tam moom lay lor waaye Serigne Touba lii mu am du ay wax ay jëf li mu jëf diggam ak boromam ba am ko Sénégal la ma gis nañu baree bari ñoom jafe-jafe te mooy fu ñu tuddee Serigne Touba rek seen fit rët seen xol jug wala ñuy jaare ci loolu di gaarawaaleeg di campagnal seeni sëriñ coono nag mënut a weesu ku ñu bëgg a gëmloo leneen wala nga bëgg ñoo gëmloo keneen ku du Sëriñ Tuubaa ndax dañ ci yàq saalal yàq ci sa jot sonal ci sa bopp te boo ñu xoolee ñu gën a gëm Sëriñ Tuubaa di ko gën a bëgg ni ma ko waxee woon rek bëggunu nun ku dul xadiim mooy ki nu saf te moo nu yéem na ñépp dal maase ne xiim ma jug te way fi Ahmadu tey jii la neex ku nekk ñëw jël sab sëriñ di aj ca kaw ba jëf jotee kenn taxaw te moo di mbër ma Ahmadu ñañ jële woon ca seeni kër dajale leen fa biro Ndar ñoom ñëpp a weddi yàlla far ba mu des ku mat ka Ahmadu cey booba bis lu nee fa am ci ñu tiit ba fër gëlëm yeegaay di yuuxu bëgg a dem ku nekk jiital Ahmadu ñii soppi kaala ay musóor ñee jël kuruse di ko yoor ku nekk naa yàlla du buur kenn du mbër ma Ahmadu moo siñe allahu ahad toftal ci allahu samad naa lam yelit walam yulat jàmbaar ja daal Ahmadu xoolal ku dëdd waa këram tàbbi ci géej jiwut ngërëm dëddu dërëm gàddu deram fu ne la julli Ahmadu tubaab ba jël ko def ko noonu luñ ko pexeel mu dooni neen jël bu rëy la mujjul daan nasaraan ba kenn du Ahmadu sëriñ si ñii sumunu lañ am na ci ñoom rubu lañ ñii di xisib ñii nisfu lañ kaamil bu mat bàyyi Ahmadu taal bu fi tàkk bay bërëx dex gu fi fees bay ball ndox barkeb xadima tax mu dox jot nañu xam ko Ahmadu zahir si rek da koy misaal yoonam yi yoon yépp la suul jumaam ji yéem na Sénégal kenn du mbër ma Ahmadu dëkk ma raw ci dëkk yi dongaam yi man ci donga yi boole na mboolem tagg yi maasam amul ci Ahmadu gis nañ ci réew mi ay juma yu tëw a mat ñàkk ciment te moom jumaam am nay jamaa jaaraama Bamba Ahmadu kër ga mu am ci biir dëkkam buur joxu leen ko ñuy gërëm dongaam ya kat ak waa këram ñoo dogu def kër Ahmadu lim way yoneen nit mënu ko lim ko jaral nit xamu ko mag ñi fi woon kenn yëbu ko xam nañu ñoom kuy Ahmadu àdduna yàllaa ko jox ku ko fi am moo la ko jox ku falu tey bay wari gox Tuubaa nga dem ci Ahmadu Senghor Sëriñ Falloo ko fal Diouf Baye Laxat moo ko jafal Laay Wàdd Maam Saala ko jël yëkki ko booleeg Ahmadu Makki mi toog ci réew mi tey Seex Siidi Muxtaar ko may ngir moo ko duy ba mu far nu doy jaaraama gaay Ahmadu àdduna bii Bàmbaa fi man laaxira it mooy ki fi man fii ku fi yeewu def ni man dem topp mbar ma Ahmadu wasalaam